El Hadji Ahmed Aïdara la xew ca tribunal lu ko day doy na waar lool tribunal yéene kaay ne ate bi nga xam ne doon nañ ko atte nag sëriñu daara ba day sëñ Xaadim Géey waaw dama ne leen tribunal lu ko ba day dañu koo caxat-caxatee kon ni ki démb laa la wax waaye waa ji tamit boo sàgganee day danañu ko te ñaari weeru yàlla xam ne dañ koy tëdd waaye lépp dina leer ñeenti fan kon ci weeru décembre bi la Sud Quotidien ne laataa nag ñuy yegg kon ci ñeenti fan ci weeru décembre googee waaw jàppal ni sëriñu daara bi day may nañ ko abay négandiku di liberté provisoire tribunal ba nag moom dañu koo caxat-caxatee Le Soleil yéene kaay ne fitna gi nga xam ne nag maanaam kon def na ko nag ci kaw yi gone ay mineur waaw sëriñu daara ba day dana toog te kaso boobu ba keroog résultat bi di génn waaye ki nga xam ne moom lañ total nag ci procureur Ibrahima Faye la waaw daal dinay xam ne nag mbir mi kon ni mu garaawee te waajuru xale yi di parents yi waaw la ñu wax ne maanaam ñoom ñoo jëndi ay seen defar ko wax sëriñ ba tamit ne ko del takk suñuy doom mais gravité kay mën ta weesu li gravité ngi nii nag yéene kaa gi ne même bu dee sax procureur Ibrahima Faye day waaw daal dinay xam ne sëriñu daara moom leen na gën a mucc ay métier moomee jàngale alxuraan lu noble la waaye procureur bi daal dinay naqarlu façon bi nga xam ne nag maanaam moom la ñuy violé lu jëm nag ci wàllum loi bi lé méthode yi nga xam ne kon moom lañ ca boole waaw réew mi quotidien en tout cas sëriñu daara yu day waaw daal dinañuy indi am téeréer woo xam ne kon ca tribunal lu googoo gay doy na waar ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Serigne Khadim Gueye day waaw dañoo caxataxatee kon tribunal ba laa la wax kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal di UMS waaw daal dinañuy naqaru nag jëf ci nga xam ne nee nañu kenn mënu koo baale laa la wax box boobu ne téeréer bi la sëriñu daara yi kon indi ca kër googee di tribunal ba kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal naqarlu ko réew mi quotidien ne ko may ma yeggali gis nga li xew nag maanaam ci tribunal lu ba day mu day waaw gis nga buñ ko bàyyee mu jàll noonee dana am yeneen groupe yoo xam ne ñoom tam danañ def lu ñu mel de maa la ko wax sur ça ak 24 heures noo démb kay atte ba yëngu na lool laaste tribunal ba day la ñu jël kon daal di koy caxat-caxatee laa la wax critique yéene kaay ne moo taxit président Macky Sall kon dem seeti nag Serigne Mountakha mi jël dossier bi kon en mai enquête yéene kaay ne wàllum yelewaan gi la ak toroxal nga xam ne kon ñu ngi ko toroxal xale yi waaw lii daa ruslu sax onde nguur geeg waajur yeeg askan weeg ñëppay seetaan ñu jàpp ay junni ci ay xale di leen torturer ak di leen toroxal laa la wax ma jaw njaay aar xale yi waaw nee na business gën to dox taalibe yi nga xam ne kon nañ leen di jëfandikoo mafia la Macky Sall tam mi ngi dossier yu pédophile yeeg violeurs yi maar di daali ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu soppi nag am loi ci wàllum viol googe ak pédophilie gi waaw boo sàgganee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def tey danañu tëdd seen giiru dund de fa lañ jëm ak ñoom de parce que xeex la boo xam ne kon jigéen ñaa ngi koy xeex boobee ba léegi ni la te yeggee nañ ko tam président Macky Sall waaw démb nag ca conseil des ministres ba day moom président Macky Sall daal dinañ fay annoncé nag projet de loi boo xam ne day soppi loi bi ngir ñi nga xam ne kon nañuy siifaate ñiy violé waaw ak ñiy yekkitaan ko nay ndaw yi di ay pédophile boo sàgganee nag léegi mën na ñoo dee ci biir kaso bi laa la wax seen giiru dund perfect waaw sur quotidien ne moom président Macky Sall day ci loolee la d'accord na gars yi dee ci kaso bi rek Le Soleil yéene kaay ne financement phase 2 bu train express régional ba waaw président Macky Sall day la mu d'accord daal mooy la gars yi signé nañ wàccoo ak moom dëgg la nañu accéléré kon ay projet laa la wax mode fast track gerte gi lée njëg nga xam ne kon moom lañ wax ne moom lañ koy jëndee ren kilo gerte gi waaw gouvernement bi war na caa ànd ak fulla ak fayda dëgg sax tribune yéene kaay ne dama ne la fulla mooy jaay Dakar dëgg la moom président Macky Sall moomee la mu sàkkoon ca gouvernement nga ma day mooy gars yi nañuy jaay bilan Macky Sall ni mu liggéey na ko gars yi di fësal loolee la bëgg yéene kaay gi ne moom président Macky Sall daal dinay sàkku na ci ay ministre am yii ñuy communiqué nañ ko jaayal Dakaram ji Dakar ja ca yoonu Mareen la xaw ma Dakar ja ca yoonu Mbadaan waaye Macky daal nee na Dakaram ji daal nañ ko jaayal source aane dama ne ca assemblée nationale day waaw député d'accord nañ de budget ren bi dama ne la 4215,15 milliards la ilaha illallah te daaw 4071 yu teges lëf la tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko day delloo waat na buum ca mooy mooga de révélation maa la ko wax parce que njiital Pastef nee na sénégalais yi bor bi nga xam ne moom la Sénégal yor boru Sénégal bi waaw bis bu ne sénégalais danañ ca fay 1 milliard la ilaha illallah maanaam at bi ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom la sénégalais di fay bor waay Samba waay Abdoulaye Daouda Diallo ministre finance ci Sud Quotidien waaw ne ko mais bor boobee lu normal la te tamit lu am njariñ la Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay ne ko dëgg la réew yëppay lebi waaye problème mu Sénégal mooy day déydante mbagg ak ay réew yoo xam ne dañ koo ëppee ñett bu njëkk ba mooy ñooñee seen impôt bi dañ koy jariñoo de dañoo am capacité de mobilisation laa la wax des ressources fiscales booy benn ñaar dañoo moom seen bopp ci wàllum xaalis autonomie monétaire ñetteel ba mooy yorin goo xam ne tam gu mucc ayib la Mamadou Lamine Diallo ci suuf sa waaw coono lii nga xam ne maanaam moom ngeen dugal askan wi la mënoon ngeen faa bañ a yegg léegi nag bu leen ne sénégalais nañ ko fay léegi ko yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko day waaw waatee na ay bombu dem ba assemblée nationale de 24 heures yéene kaay ne te Ousmane Sonko kay daa tas assemblée Sonko disu l'assemblée nationale vox populi ne Guy Marius Sagna ak ñooñu àndal day ca aar lañu bokk waaw ñoom daal ñaari fan la ñu jox nag président Macky Sall ak nguuram gi ngir ñu dellu ginnaaw na ci courant bi nga xam ne kon nañu ko yokk looloy dëgg waaye Amadou Makhtar Cissé ministre pétrole ak énergie xamal na Pape Demba bi tey directeur u Sénélec ci l'Observateur ne ko bul nangu kenn toog sëriñ boobu laa la wax waay Samba
Cissé ngaari njar meew daal léegi day defante Matar Cissé ne déggoo leen ma di n'acceptez jamais que personne ne vienne insulter votre intelligence Samba Anta Sarr Diako ci évidence yéene kay waaw moo jiite solidarité nationale waaw nee na lu tolloog ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak ñaari junni yu toftal téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci ay njaboot ñoo xam ne loxo jotul seen ginnaaw compté nañ leen ci juróomi at yi 462 754 familles pauvres allahu akbar l'observateur ne jabaru Bouga Seli ba day Khady Sané waaw daal dinay wax de Khady Sané ne man de musuma gëm ne sama jëkkër day dana tax na ci tool foo biyee te xibaar boobee tam maa ngi koy yëgee ci sijaada gi ma toogoon di julli ne Bouga jàpp nañ ko allahu akbar waaye nag jàpp ne tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a nopp ñëw Ali Baba ko ma naan Khady Sané yemu ca ndaxte nee na Bouga Seli nag fi mu nekk nii dee na tan yéeg loo xoor yi nañu bàyyi néewam ak njabootam Khady Sané ne tey nag laa gën a nekk militante APR Le Quotidien yéene kaay ne maître Madické Niang day waaw tey la gën a ànd ak ñoom Idrissa Seck ak ñoom Malick Gakou waaw parce que maître Madické Niang nee na sama diggante ak Abdoulaye Wade daal man ak moom la loolu la ñu seex te Abdoulaye tam mi ngi may jàppee ne rakam ja rek maître Madické Niang ci source waaw nee na sama delluwaate bi PDS moom nekkul ordre du jour déedéet libération yéene kaay ne ginnaaw port autonome de Dakar waaw aéroport international Blaise Diagne day jàpp nañ fa drogue allahu akbar box boobu ne drogue boobee cocaïne la bañ ko xayma toll na ci juróomi téeméeri millions ak ñaar fukk 520 millions allahu akbar ndaw lu bari waaye nag lu drogue bi bari nañ jàpp ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat xaju fii boo paree mën na la tëjal ci Sénégal chetttt mais yow sa waay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu sport culture politique société lépp lu soxal dundu doomu aadama ñu ngi ci application Sénégal 7. man Ndoye Bane chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo di ci seetaan sport di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.